بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم yi ma ko expliqué woon ci waxtaan fële ca Espagne mu jara seet ndax nit dafa am goro bu ñoo tudde asamaan may ko jabar ji tudd ruux mu amaat goro mu tudd suuf moom it mu may ko jabar ji tudd yaram polygame la te ñaari goro yu mag la am goro bu tudd asamaan goro la goro bu tudd suuf goro la waaye bu bëggee sëy bi neex na fexe ba ruux dunde ci ayu yaram ok yaram dunde ci ayu ruux fekk ñaar yooyu mu koy assurer équilibre di man am waaye bis bu ñu demee ba fiirante ñoom ñaar ruux bëgg a dunde ayu boppam yaram bëgg a dunde ayu boppam mooy indi bouleversement yi xew yépp borom diine yi surux borom matériel yi surux mooy li ngeen gis ci film bi noonu la toll il faut que ruux nangoo dunde ayu yaram yaram nangoo dunde ayu ruux ok luy xiif ak a mar ci koor gi ma laaj leen du yaramay xiif mooy mar ci koor gi waaye laallakum tattaquun taqwa bi ku koy jariñoo ruux bee koy jariñoo luy daw safa ak marwa du yaram bi luy def tawaaf bi du yaram bi luy taxaw arafa du yaram bi luy dem Muzdalifa ak Mina nag feneen du yaram bi waaye pour lan wala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj ku koy jariñoo ruux bi azaka bi kuy ñaq alal ji kuy génn alal ji waaye bu ko génnee ba noppi nag ku koy jariñoo xud min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha jeex na bu ko defee nag yaram àdduna mu di këram kott nag lay ndeysaan moo tax mu yéeme ndeysaan waaw ñu jël ruux jox ko barzax mu di këram moo tax fa ñuy tàggoo yéeme moo tax bàmmeel raglu ndax fa la tàggoo ba
mu tax bu ñu tàggoo rekk coow jeex dara dootul yëngu ndeysaan yaram bi ni nemm rekk ruux ba ni patt rekk ba waxtooti jar naa sedd moo tax kon nag bu ñu ne nit mooy xalifa yàlla bu mu ko jaawaleeg mukk prince héritier mukk moo taxoon ñoo ko jaawale woon ak loolu yëpp fudd na seen ndikk nahnu abnaullahi wa ahibaauhu ña ko waxoon ñëpp fudd na seen ndikk ña waxoon nahnu shaabullahi almuxtaar ñoom it fudd na seen dégg le peuple élite ku ko ci waxoon rek fudd na seen dégg parce que dafa nuroog prince héritier te yàlla amu ko ndax lam yalit walam yuulaat yàlla moo am fayda boo koy firi day simple lam yalit jabar bokkul doom bokkul ok lam yalit jabar bokkul doom bokkul walam yuulat baay bokkul ndey bokkul jeex na c'est simple moo tax ñi donnu yëfam yëpp boo bëggee ànd ak ñoom da ngay dindi yooyu dinañ ko def ngir teral penc mi mais amul pour ñoom jabar amul doom amul baay amul ndey amul waaw au-dessus de tout waaw waxin la bi ci des mooy boo gëmee ni nag yow bindu la ci caaxaan nga gëmaat nit ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laa'ibin yàlla nee na asamaan ak suuf ak li ma doxale ci diggante bi ma yëgal leen ni du parcours sportif waxin la ah du parc it waaw waaw leneen la waaw moo tax buñ ne alxilaafa xilaafa umraniya rek la moo tax nit foofu kenn du ko alxalifa firiwul ku wuutu yàlla alxalifa li mu firi foofu rek mooy gérant waaw dafa am yu yàlla tëral ci kaw suuf rek def ko muy gérant bi mais it li muy gérer bu xamul lan la mën na yàq ci liggéey bi moo tax pour mu man présenter nag benn bilan bu tegu ci yoon foog yàlla defal ko stage loo tax allama aadama al asma yi stage rek la bu ko yàlla doon defal pour mu xam nu muy gérer yëf yi passé wu ko waaye nag pour mu mën ci réussir nag gannaaw ci qiyamul xaq ci ñaar rek lay mën jël yuqaddisuha bi qiyamil xayr wa yuqawiha bi qiyamil jamal waaw les vertus du mérite qiyamul xayr mooy li benn intellectuel waxoon ni man de wax nañu moo théocratie wax nañu moo technocratie wax nañu moo bureaucratie mais kenn waxaguma méritocratie mérite waxin la waaw mooy li ma leen waxoon ci waxtaan bi passé woon ni ngëneel yàlla du ko jaay du ko maye du ko able yaay jëf ba yàgg ca mais jëf bi nag li koy tungoom mooy vertu yooyu nga xam ni
mooy tax nit am mérite bu ca jógee nag mu boole ca règle de conduite yii tax mu man dund ci suuf te yàq du fi man am puisque xam nga al qiyamul jamal ku ko firee taar doo dem yàlla jamal firiwul taar ci moom azina mooy taar mais al jamal mooy lu jekk yàlla soxlawul ci nit mu def fi lu rafet li mu soxla ci nit mooy mu def fi lu jekk moo tax summa jaalnaakum xalaa'ifa fi l ard min baadihim li nandura kayfa taamaluun looloo tax nag yooyu ñu leen tegaleel qiyamul xaq qiyamul xayr qiyamul jamaal li tax mu yéeme mooy code yi ko régir ci nit dafa taxaw ci ñaari taxawaay benn bi ñu di ko tudde alfaraid wal waajibaat beneen bu ñaareel bi ñu di ko tudde alxuquq wal xurriyaat donc genre import export la mais li gën yéeme mooy nit du importer mukk ci loolu ba jariñ parce que foog mu exporter ba noppi te mooy faraid yi fard ayn ak fard kifaaya ok foog mu exporter yooyu ba noppi bu ñu boolee faraid yooyu yépp nag moom la ñoo dugal ci cadre baat bi ñoo tuddee al waajib xam nga faraid yi ay fonction rek la mais al waajib le devoir moo boot faraid yi jeex na moo am nag ay farata yu nga xam ni boo ca xaaree nit it fa lay fanaan parce que kenn du la ko defal yaa koy defal sa bopp